waaye doo wér rek di wéy te tawat du tee julli war la nit li fekk mi nga ànd ak sagoom rek julli di ko war kon nag kenn ku ne war naa jàng dog bi ba xam leen ci wax walil faridati ñel na julli farata min al ahwali ci ay mbir maa loo xam ne yoo xaddu def na ko lim yaa moo gën a dëppoonteeg maa man na it maa yoo xam ne ton addu def na leen lim sabaxatan ñu juróom ñaar la daaman fa ka nga xam ne xalima xam na aw jaba waral na al fuqaha way dégg yi fiq ada ana sunu joox al farda farata ja alayha ci kaw juróom ñaar yooyu wa kaw naxaa ak seenu nekk tarattuban di ak toftaloo arbaxatu ñeent min xaa ci ñoom xalal ijaabi nekk na ci ak waral talaasat yett min xaa ci ñoom xalal istihbaabi nekk na ci ak sopp ne julli farata gu ne mën nga ne am na juróom yaari mbir yoo xam ne soo ko dee julli war a sàmmoonteeg ñoom gaa yi fiq nee nañu juróom yaari mbir yi am na ci yent yoo xam ne dañ leen a war a toftale ci lu war mooy boo mënee bee def ko bëttale ko door a jàll ca ba ca des waaye sañoo mën bii ba noppi bàyyi ko def ba ko féete suuf am ci yett yoo xam ne nag moom toftale ga dañ koo sopp rek bu la neexee mën bii ba noppi bàyyi ko def ba ca des te du tee sa julli baax moo tax mu ne yent yi daa nekk ci waral mooy dañ leen toftale gu war yett yi nekk ci sopp mooy yettee moom daa mën bee ba noppi bàyyi ko def ba ca des te du tee sa julli baax amal lët yi ndaal yent ya nga xam ne xalal wujjoo bi nekk na ci war fal xiyaamu moo di taxaw du nastinaadin ci lu dul wéeru fa xiyaamun topp taxaw bi ànd ak wéeru ay dan ba tey tumal julloosu topp toog duunahoo ci lu dul moom wéeru tumal julloosu topp toog bi ànd ak wéeru kama bi nafsi cheikhina naka mu nekk ci yaxub sunu sëriñ ar rais kay kilifa xadd aw jaboo waral nañu tartiba dil ahwaali toftale yi le mbir alal mukallafina ci mboolem mukallaf ya bit tawaali ci ak toftaloo nga xam ne wa man yusalli kuy julli bi xaalatin ci am mbir wa qadarata fekk mu àttan maa mbir ma nga xam ne fawqahaa nekk na ci kawam fal hukum kon àtte ba butlaanun yàqu julli la zahara gog feeñ na yent yi nga xam ne dañu leen a war a toftale ci boo mënee bii def ko soo ko tëree doon jàll ci ba ca des mooy boo dee julli te mën a taxaw nga julli taxaw te bañ a wéeru ci dara su fekkee ni nag mën ngaa taxaw waaye faaw nga wéeru nga taxaw kon te wéeru ci dara su fekkee nag taxawaay moom mënoo ci dara toog rek a des ñu seet ba xam bu fekkee mën ngaa toog te doo wéeru ci dara kon nga julli toog bañ a wéeru ci dara su fekkee ne toog te wéeru woo itam mënoo ko faaw rek nga wéeru nga door a julli wéeru nga xam ne kon yent yi moom nee na faaw dañ leen di toftale taxaw te bañ a wéeru ak taxaw wéeru muy ñaar ak toog te bañ a wéeru ak toog wéeru muy ñeent nee na yent yi moom nee nañu dañu leen war a toftale da ngay tëlee benn door a jàll ba sës ca moom niki su fekkee mën laa taxaw te wéeruwoo nga door a jàll nag taxaw wéeru su fekkee taxaw wéeru sax mënoo ko toog rek a des waaye mën ngaa toog te doo wéeru nga toog nag bañ a wéeru su fekkee ne boo toogee faaw nga wéeru nga door a toog nag wéeru mu ne nee nañu boo mënee bii bàyyi ko def ba ci des rek sa julli yàqu mel ne nga mën a julli taxaw te doo wéeru nga taxaw nag wéeru ci dara sës ko sa doole sës goo xam ne bu loolu daanu woon nga ànd ak moom daanu teewul nag boroom saraab al axdar yi day wax ne taxaw ànd ak wéeru ak toog te bañ a wéeru moom yaar la yoo xam ne nim gis
borom xam-xam di ko wax moy seenu toftale luñu sopp dong la waye so mënon taxaw wëru nga bayiko nak togaay bo xamni do wëru it du tax julli ga yaqku dal ne mom lay wax na hagaza dhakara al musannifu inna tartiba bayna al qiyam mustanidan wal julusa mustaqillan wajibun ولكن الذي نص عليه في كتب الفقه واطلعت عليه أن الترتيب بينهما مندوب والترتيب الواجب إنما هو بين الجلوسين كما أنه واجب بينهما وبين الاضطجاه بحالتيه على الجنب الأيمن والأيسر وعلى الظهر وكذا لو صلى من جلوس مستندا مع قدرته على الجلوس بغير استناد بطلت صلاته ووجبت عليه الإعادة سيبو تك دال ne tok baña wëru ak tok wëru mom faaw da leen wara toftale su mané tok baña wëru mu julli tok wëru mom julli ga du baax ba day tam julli tok ak julli teud dañu wara toftalo manam bala sañu teud julli day télé lepp togaay waye su fekke man na tok wëru mu bayiko teud julli mo xam da teudé ndey jor ba chamoñ ba njaxanaay julli ga du baax faaw mu wara baamu julli ga batay taxaw wëru ak taxaw bañu wëru it non la mel faaw su mané taxaw bañu wëru mu taxaw wëru julli ga yaqku fi nga ci genn rek ci nim ko waxé ci sara bi dal moy taxawal bo xamné faaw day wëru digëntéem ak togaay bo xamné mom du wëru fofu la wax né toftale ga ak sopp dong la nga xamné su mënon taxaw wëru mu bayiko nak tok ta baña wëru it du té julli ga baax nga japp lolu amma thalathat dal yattiya allati nga xamné xadunu diba soppefna tartibuna sunu toftale la ha ñel leen halama ci kaw li nga xamné untu xiba tanef nako salatu man moy julli ko xamné wana lotuna han hazihi walis yile hala jambihi ci wetam ga al aymani gay ndey jor fal aysari top chamoñ ba wila an ci ak toftale suma halal zahri top ci gannaaw ga fa in khalafa ndem jiyona ak ndigal fi hadhihi thalathati jilet faquf yakon xagn tof na lolé mu def jaisan mbir mu muy aji dagan mune nak ku dem ba julli tok sax mënuko taw yoru sax mënuko teud rek la man degam teud rek mo dess mom lañ gëna taamu moy mu teudé wetuk nday jor kanam jëm xibla su télé wetu nday jor mu teudé wetuk chamoñ batay kanamam jëm xibla su fekké né dafa télé nak wetuk chamoñ mu jaaxaan tay tankam jëm xibla bopam jëm fa ca dess toftal yett yi mom warut su mënon tëdd wetu ndeyjoor bàyyi ko tëdd wetu càmmooñ du tax mu wàññi dara lu ñu sopp rek la bàyyi su mënon tëdd wetu càmmooñ mu bàyyi ko jaaxaan du tax julli ga yàqu dafa bàyyi rek lu ñu sopp lañu diisal kay mooy mën a julli toog ba noppi bàyyi ko tëdd kooku moom du baax ak mën a tëdde njaaxaanaay ba noppi bàyyi ko dëfeenu yooyu yaar moom dañ leen di diisal lool waaw tu mastinaa dunaa topp sunu wéeru allësi ga nga xam ne tabbatulu dana yàqoo bi ci moom salaatu qaadiril xiyaami lik aji atana taxaw fanta bi na nga yeewu huwa moom istinaaduna mooy sunu wéeru li shay in jëm ci dara loo xam ne nasxutu dana nu rot mooy dana nu daanu indi suquutihi farotam ga la daaman fa ka nga xam ne yuqsitu dana maandu
amma iza lam naku ndal dem nekunu nasxutu di rot manam di daanu walaw saqata ak doonte rotoon na da shay'u mi la mbir fa makruhun kon luñu sibla rawaw net li nañ ko moy nak buñu ne so mëne taxawte do wëru nga bayiko taxaw wëru sa julli yaqku wala ñu ne so mëne julli tok ta baña wëru nga bëggum noflay ba tax nga julli toog wëru sa julli day yaqku ñu ne day fekk la nga wëru ci bu baax sus ko sa doole ba nga xamé ne bu lol daanoon rek nga and ak mom daanu waye bu fekkee ne wëru nga waye wëru ba ndank rek la bu lol daanoon tax nga and ak mom daanu kon def nga luñu sib rek waye du tax julli ga yaqku wa in tujis ndem daga daganal li qadirin ñel aji atan al qiyam ci taxaw jullo saxo togam nga tanafulan ngir ci nafila falan tulama kon defu la yedd lakinnahu waye mom nak yuqda def na fay la ñel ko bi nisfi ajril qa'imi ci genn waluk yolup aji taxaw ja man nga ne batay yuqda def na atte la ñel ko bi nisfi ajril qa'im fi qawli kulli alimin ci waxi jep aji xam mu ne nak farata lañu wax ne mom so mëne julli taxaw do saña tok ay bu dee nafila rek mom mo julli go xam du farata bu la neexee mëna taxaw ba noppi bayiko nak tok waye nak tiyaba ja nga xam ne mom lañ lay fay ci bo taxawon kat genn wal ga lañu lay fay ci bo toogee ku mëna nafila taxaw mu bëgg lu ko noppal tax nak mu tok tiyaba ja war na am ci bu taxawon genn wal ga lay am ko xamne nak mom tele taxaw moko té taxaw ci nafila ga dañ koy bindal tiyaba ju matamat nenañu lepp lu way daan def ci ba wéré di wut bu wéré dé bu mënatu ko du té ñukoy bindal jëmmi tiyaba yi nam ko daan défé donte ko bayyi won sax wa yalla xamna né wéré di rek motax defatu ko du té ñu ko bindal tiyaba ja wa jawwaso daganal nañu du xolaha tabik nafila ga man ko xamne jall sa togon na suma yaqumu top dana jog ba de zalika ci gannaaw lolé xisan na nga xiyas wa in dakhaltaha ndem tabbi nga ko it wa anta te yow du xiyamin pormu taxaway nga wa tajlis da ngay tok ba ci gannaaw ba falasta kon deet yow da malamin ngay boromuk yedd in lam takun ndem neko won dakhilan di aji tabbi ci nafile ga bi niyat fi xiyami and ak yene taxaw fayum na kon def na tere al julusu jotaay ba abadan faaw mu ne nafile nanguna nga tambale ko ab togaay gannaaw ba nga sawar jóg taxaw nanguna itam ngay taxaw di nafile gannaaw ba nga tayel far tok lu ci nek nafile dal mom taxawaay ba woru ca bu ko neexee armal ca ba muy tàmbali nafila ga toog gannaaw ba mu jóg taxaw bu ko neexee mu armal nafila ga taxaw gannaaw ba mu àgg suuf toog bu ko neexee ràkk bee mu taxaw ko ràkk ba ca des mu toog ko moom daal nu mu ko bëggee rek mane na ko na lu may nag dafa yéene woona taxaw nafila ga naka jekk ca ba muy tàmbali kon moom taxawaay boobee la war a wéele lu may dafa dem ba am ngànt mënta taxawate bu jëkk bi nga xam ne danga njëlbeeno woon toog gannaaw nga jóg taxaw moom amu dara luñ cey wax ndax la nga mujje moo gën la nga njëkke woon bu ñaaral bi nag nga xam ne danga taxawoon di nafila gannaaw ba nga wëlbati ku toog moo aajowoo seet bu fekkee ba ngay tàmbali nafila ga danga yéene woon a taxaw nafila ga li fekk tëlewoo ca taxawaay ba taxawaay boobu rek moo war a wéy doo saña wëlbatiku toog rawante nag nga nisaroon ko maanaam warul sa boroom taxaw nafila googee kon moom doo saña toog waaye bu fekkee ne ba ngay tàmbali nafila ga ci taxaw amoo ci woon yéene
dogo won ci dara kon man nga taxaw rek ba mu neex la nga bayyi taxaway ba tok nga japp fofu ne nafila mom ñaar rakka yu ne ñoo bokk ben até ñaar rakka yu ne ak ñaar rakka yi ci dess jotté wu dara ndax nafila day doon ñaar ñaar selmal motax ñaar rakka lañu waxna bu la nexé di ca taxaw ba yàgg nga bàyyi ko toog la neexee itam ngay toog ba yàgg nga bàyyi ko taxaw ci kaw rek niñ ko leerale faslu li ab dog la dukkira ba tuddeef na fii ci moom qadaa'ul fawaa'iti fay julli faat wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bi ci moom day wax ci dog bi nag bu amee julli yu la raw noo leen di faye ak lu aju ca fay ga ci wara toftaleek ñàkk toftaleek yu demee noonu qada uma fay la nga xam ne fii dimmati nekk na ci baat minal faraidi ci ay farata bi fawrin ànd aku gaaw xul waxal ne wujjoo bu foo waram nga yuraa def na ko gis wala mu gis daganut af fariitu man sàgganu koo xam ne tarata ba toftaloona moom fay ga xale yi war ko fii ca fay ga fajtihadun ak farlu wajaba warna neena ko amé ay bori faratay julli dafa wara taxaw tem ci fay ko su fekkee ni nak dafa amut lu mu rek mbaa lu mu sol moom ci boppam mbaa njabootam te mënu caa ñàkk taxaw kon na gaaw taxaw ca yooya te su amee rek lu mën a jëfandikoo moom njabootam mu daal taxaw temm ci fay julli farata yooyu nga xam ne bor la bu gàddu ci aw loosam nga xam ne kon julli ko raw rek di bor bu gàllu ci loosam taxaw temm ci gaaw fay ko lu war la bu yéexee fay ga rek ci coobareem mu daal doon bakkaar bu mu war a tuub ba tax mu ne kenn sëñ te sàggan ci la ko war ci ay bori julli war na caa farlu bu baax a baax mu wax nag nu ñuy xàmmee kan moo ca farlu ak kan moo ca farluwut wa kullu man képp koo xam ne salla julli na fii kulli yawmin ci bépp bis xamsan juróom minal ayaami ci ay bis fil musalla ci jullikaay ba fa innahu naka moom laysa minal mufarritiina dit bokk ca way sàggan ña bal li fi nekk innahu naka moom yoo addu def na ko lim min mujtahidiina mu bokk ci way farlu mu ne ku amee ay bori julli waaye taxaw ne temm ci bis bu ne mu fay juróomi bis nga xam ne day def bu jullee genn julli rek taxaw temm ci julliwaat juróom teg ca muy fay mel ne mu julli subaar ba àggal daldi gaaw fay juróomi julli julli takkusaan taxaw temm ci fay juróomi julli timis noonu taxaw temm ci fay yeneen juróom teg ca def ko gee def ko suba loolu bu ko defee benn bis bu ne fay na juróom bis loolu ñu ko waxee sax ci mu julli subaar ba àggal door a fay juróom teg ca mbaa mu julli geneen julli farata yi door a fay juróom teg ca dañ ko waxee noonu rek ngir bu dee jàppandi ci moom mu def ko waaye su fexee rek ba guddee bëccëg bi mu fay ci lim bu toll noonu rek mu daal di baax nu mu ko defee rek waaye fexe na ba bis bu ne moom mu fay juróom bis rek ñu jàpp ne ku farlu la ci bor yi mu amee woon sore naag sàggan ku deful noonu nag te amul ngànt ñu jàpp ne kon dafa sàggan ci fay bori julleem tuqdaa def na ko fay moom julli kama faatat naka mu rawe woon fa waqatul xadari waxtu teew fa xadarun ak teew moo koy fay wa diddu safaan ba waqtu safari mooy waxtu tukki sawaan way yemoo la in kaana ndem nekk na musaafiran di aji tukki la daa qadaa'ihi fa fayam nga aw xaadiran wala muy aji teew yabxi joj dana sàkku alhuda jub mu ne julli gu ne nag na mu rawe woon rek lañ ko war a faye bu fekkee ba muy raw kooka tukki wutoon nga xam ne daan matal julli buy fay julli ga kon da koy matal bu fekkee ba ko julli gay raw boobu da doon tukki doon wàññi julli su koy fay ba tey da koy wàññi duñ seet nag waxtu wa nga xam ne ca lay faye waxtuwam lebe woon rek lañuy seet
waxtoom lebe woon daal la ñuy seet waaye waxtoom muy fay moom duñ seet ba xam boobu mi ngi ci tukki wala nekkul ci tukki na seet rek waxtoom doon amee bor yooyu warat ci toftaleel wu jóoban ci lu war yaa basira ñëw aji gis bayna xaadiriyatayni diggante yaari julli yu teew wa yasiri fawaitin ak aji néewi way faat mahallati ànd ak julli nga xam ne xadd xadarat teew na in lam tëkku ndem nekkoo woon naasiyeen di aji fàtte waxtal xadaay ci waxtu fay wa yaaman yow mi nga xam ne fàttina xelu na ama yasiruha ndaal aji néewi faat fa arbaxu salaatin mooy yenti julli wa duunu ak lu ko yées laama du caageen loo xam ne fawqaha nekk na ci seen kaw xinda siqaati fa ñañi dëgërloo seeni wax nga xam ne wa man yekkun ku nekk xàll di ko war arbaxun yenti julli xul waxal aw aqallu mbaa lu ko yées fal yaqsit na jublu qadaaha seenuk fay walaw xaraja ak doonte nar naa génn waxtun waxtu lillati yi ñeel julli ga nga xam ne xadd xadarat teew na kama dur yi niki xameef ko fi nafsi di fiqhin ci yaxu borom fiq sabata bopp sax na mu ne nag yaari julli yoo xam ne dañoo bokkaale waxtu te ñoom ñëpp xaj nañ ci waxtu wa faaw nga tegale leen ci lu war soo leen tegalewul rek da nga njëkk a julli te wartoon a jiitu du baax yaari julli yu bokkaale waxtu mooy tisbaar ak takkusaan am nañu bokkaale ci waxtu timis ak gee itam am nañu bokkaale ci waxtu daañu ko leeral ci téere yu mag yi nañ ko bokkee tisbaar ak takkusaan li fekk ñi ngi xaj ci seen waxtu faaw boo ko fàttewut war ngaa njëkkee tisbaar mujjee takkusaan boo ko tayee takkusaan jot nga julli ko woo leen julli woon tisbaar nga njëkkee takkusaan moomu du baax faaw boo jullee tisbaar ba àggal da nga koy baamuwaat timis ak gee itam su gee jotee mu wóor la ne julli woon timis fàtte woo defoo dara nga war a njëkkee timis teg ci gee li fekk ña ngay xaj ci seen waxtu soo ko tayee njëkk a julli gee googu du baax faaw da nga julli timis ba noppi baamuwaat ko moom gee googu su fekkee fàttee taxoon nag ba nga njëkkee takkusaan door caa teg tisbaar wala nga fàtte ba julli gee ba àggal door a fàttaliku timis kon moom da nga jiital ngir fàtte rek dana baax waaye dañuy sopp boo defee nga jiitu ba noppi nga baamuwaat ko moom itam ci waxtu wa ndek waxtu wa jeexut ndax ñu sësaloo ñoom ñaar ba tey it bu amee julli goo xam ne yaa ngi ci waxtoom am julli gu la raw mbaa lu ëpp genn ba ci ñeent yoo xam ne julli woo leen day war nga njëkkee jiitu ba agsi ci gii nga xam ne ci nga toll bu la wóoroon ne sax boo dee jiitalee ba agsi ci gii itam raw la du tee da ngaa war a jiitalee jiitu ba ci gii nga toll nga door koo julli mel ne tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woo woon suba muy genn dong mbaa nga fàttaliku ne julli woo woon suba ak geexug biig muy ñaar mbaa nga fàttaliku ne julli woo woon suba ak geexug biig ak timisub biig mu yett mbaa takkusaan àndoon ca muy yent dañuy jàpp ne yent moom bëriwut ci tàmbalee yent ba ci genn bu fekkee la raw ci julli noonu rek la toll am julli koo xam ne yaa ngi toll ci waxtoom nag dangaa war a njëkkee yooyu la raw te mi ngi tàmbalee ci benn ba ci ñeent rek ba as ci gi nga toll door koo julli teewul nag bu fekkee ne bokkaal wuñu waxtu nga tey ko njëkk julli ki teew itam da nga yenu bàkkaar ci ñàkk gaa sësale waaye du tee mu baax mel ne tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woon suba nga tey ko njëkk julli tisbaar da nga am bàkkaar ci ñàkk a tegale jiital suba mu jot tisbaar waaye du tee tisbaar bi nga njëkk a julli baax na kon nga seetlu sew-sew bi nekk foofu ci bu ñu nee yaari julli yu bokk waxtu te xaj ci waxtu wa dañu leen a war a toftale na it bu amee julli gu teew am julli yu la raw yoo xam ne bariwuñ da nga leen war a tegale
maanaam ci jiital yu néew yooyee ba ak si gi teew sew-sew bi mooy yaari julli yi bokkaali waxtu te xacca waxtu wa moom toftale ga daa war ba noppi nekkub sart ci wérug julli ku ñaareel ga niñ ko waxee léegi su takkusaan jotee te fekk julli woo tisbaar yooyu yaar dañoo bokkaali waxtu te kon xaj nañ ca waxtu wa ndegam fàttewu ko rek faaw da ngay jiital tisbaar mujje takkusaan boo ko teyee njëkkee takkusaan rek takkusaan moom du baax timis ak gee it niñ ko waxe woon léegi bu gee jotee te fekk julli goo timis nga fàttaliku itam ne julli woo timis faaw rek nga war a njëkkee timis mujje gee boo njëkkee gee ci tey moom du baax mukk su fekkoon ne fàttee tax nag moom dana baax dañuy sopp rek su waxtu wa jeexut boo jullee ga jiitu ba noppi nga baamu ga nga jiitaloon te wartoona jiitu buñ nee nag tisbaar ci misaal jot na te fekk julli woon suba xam nga genn julli dong la moom suba baa boo ca boolee gee ga ko jiitu mbaa timis ga ko jiitu bu ñett mu ci mën doon bu ñu nee tisbaar mi teew da nga koy bàyyi jiital yooyee jiitu ba agsi ci moom doonte sax xam nga ne boo leen jiitalee ba agsee ci moom mii fekk waxtoom jàll it du tee nga war a jiital yooyee ba agsi ci moom toftale googu warugar la waaye boo ko bàyyee itam du tee julli ga baax bàkkaar rek day gàddu misaal naa ko léegi ci tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woo suba nga tey ko njëkk a julli tisbaar door a julli suba da nga am bàkkaar ci ñàkk gaa jiital suba mujjee tisbaar rek waaye du tee tisbaar gi nga jiital te warta jiitu wér na yan julli bu la rawee moom la ñuy jàppee lu néew dañ caa wuute am ñu ne ñeent am ñu ne juróom nga xam ne ñeent moom ñëpp maase na ci ne daa néew juróom benn itam jëm kaw ñëpp maase na ci ne dafa bari juróom nag dafa am ñu ko boole ci néew ga am ñu ko boole ca bari ga moom da ko boole ca bari ga boo toppee ni waxe moom li tàmbalee juróom jëm juróom benn jëm kaw bu la rawee ci ay julli loolu bari na da ngay jiital ga teew door a fay yooyee ca gannaaw waaye nag di tàmbalee ñeent ba ci benn moom bu la rawee am genn goo xam ne yaa ngi ci waxtoom doonte xam nga ne sax boo fi nekkee di fay yooyee soo agsee ci moom fekk waxtoom jàll it mu raw la na la yooyee rawe woon it du tee rek nga war a jiital yooyee ba agsi ci moom loola mooy waru garwa soo ko bàyyee nag am bakkaar ci ñàkk gaa def lañ la digaloon wa jaw wasu daganal nañu fi kulli waqtin ci wépp waxtu alqada fay ga wa mën a oote ñu tere nafla naafila liman ñeel koo xam ne laxoo ñeel na ko qadaawun ak fay misla tanafulu duha kem naafila yoor yoor wa ramadaana ak ramadaan laakin waaye jawaasu shafhihi daganuk safaam wala witri ak wetar baana feeñ na misluhuma seenum kem la ñoom ñaar alxiidaani yaari julli xiit yi wal xusuufu ak jullik muuruk weer fajrun ak jullik fajar wal istisxaaw ak jullik mbaaw wal kusuuf ak jullik muuruk jant mu ne nag fay bor moom waxtu ne sañ nga ko ca naafila kay moo am waxtu wuñ ko araamale ak waxtu wuñ ko sibe te waxoon nañ ko ci gannaaw waaye fay borub julli moom manes na ko ci waxtu yépp lu may nag da ngay nattable julli googee raw na la am réew la amee nga bor baam amewoo ko da nga koy sikki sàkk dong ñu ne la def ko moo gën a wóor kooku da ngay fexe ba def ko ci waxtu woo xam ne aayewuñ ca naafila boo xasee amee nag borub julli jeex na day araam ci yow nga naafila te fayoo bor ba noppi da nga amee nga borub julli rek moom doo sañ a naafila genn naafila niki bu weeru koor day bëgg a dikk da ngay seet ba xam amee nga benn borub julleem déet nga seet tam ba xam ba nga kàlla feeg léegi am na waxtu woo xam ne daawoo julli wala daa nga julli waaye julli ga daawul baax
te xam nga la ko teewoon a baax ci yooyu jamono kon yow bu jamono koor dikkee bu nit ñi naafila da ngay nekk yow di fay bor yooyu nga amee woon te bañ a bokk ca naafila ga bu ñu nee nag xos amee borub julli doo saña julli naafila dañ caa jublu lu bokkut ak julli sunna yi moom nga xam ne bu farata jàllee ñoo gën a màgg loo bari ay bari julli ñu bëgg nga leen di def wetar nag mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër benn rakk boobu ñuy jàng fatiha qul huwallahu falaq ak naas tamit benn rakk dong bu beru ñu koy tudde wetar mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër jullik korite ak tabaski ak jullik bu jant bi móoroo ak jullik mbaaw ñu bëggee ndox yooyu yëpp julli sunna lañu jullik nag bu weer yi muuroo dañ caa wóote am na ñu ne